ña nga jëm arène nationale dimanche 12 novembre Eumeu Sène Tapha Tine lamb sajetina laay lay la laa ku tëgg loolu ñu ne Albourakh Events moo leen indil le choc extraordinaire le choc des titans le choc des champions le rendez-vous de classe mondiale kokan la ñu ne Eumeu Sène dimanche takkusaan bu ne toj na ko kokan la ñu ne le grand champion Tapha Tine borom takk ci rip mbokk yi ku moom boobu drapeau Albourakh Events ne Monsieur Lat Diop ministre des sports la ñu tuddee lamb ji la première grande sortie du ministre des sports ma nga jëm arène nationale ñëw seetaan si Tapha Tine ak Eumeu Sène l'homme de Guédiawaye Lat Diop. ayca jërë ngeen jëf mbokk yi bàyyi xel seen chaîne bi di Baol TV Naar Fall mu ngi leen nuyu di amaan mbégte ak contentement di jàkkaarloo ak yéen ñu nuyu ñëpp di siyaar ñëpp di nuyu kilifa diine kilifa aada yi di ñaanal ñu faatu yàlla yërëm xaareen aljana ñu tawat yàlla na yàlla fëgg seen bopp ñu caab féete ginnaaw yàlla na leen suñu borom génne bañ jël soir suñu biir mbokk ñu nuyu ñëpp di leen ko defal nag comme ni leen ko daan defalee nee na leen da leen ñu toppal actualité saa su ne ndax ku ne xam na ni le 5 novembre passé Modou Lo Ama Baldé dañoo doon daje coow li bari woon lool diggante Parcelles ak Pikine ñu ñëw nag seet si ji kenn ci xale yi koo xamante ni macha allah ku bëgg Modou Lo la dégg nañ combat bi kàddu yi nga xamante ni waxoon na ko ci avant combat bi moo tax ñu toppal leen ko après combat bi fas yéene waxtaan ak moom ci làmb ji kookoy kan El Hadj Diouf borom réew mi nee na mooy borom Parcelles 1 ba 26 fu ko neex leelal basangam moom lañ seet si tey fas yéene waxtaan ak moom waaye gars yi bu leen fàtte le 12 novembre incha allah suba ci dimanche bi Albourakh Events moo woote foofu ci arène nationale di journée de gala combat bu mag bi dox diggante Eumeu Sène ak Tapha Tine ñuy ñaan ñu àgg ci ak jàmm ñu commencé ko ci bisimilah àggale ko ci alhamdulilah duñ def lu dul jox El Hadj Diouf mu nuyoo ñu dugg moom ci waxtaan bi nuyu nan la international. asalaamaaleykum Sénégal asalaamaaleykum kilifa diine yi asalaamaaleykum ahlul lamb asalaamaaleykum Parcelles 1 ba 26. asalaamaaleykum Pikine asalaamaaleykum ñetti mbaar bi nga xam ne falaa juddoo yeroo fa màggee fa di leen bëggee yéen ñëpp di bëggee ñu ma nuyu ñëpp naan réew mi yàlla na ci yàlla def jàmm yàlla na yàlla def ci jàmm ci réew mi parce que jàmm ci la lépp xaj Naar Fall waaw loolu jàmm ko gën. macha allah. am na solo. El Hadj Diouf ñu jóge ci événement boo xamante ni Sénégal gépp moom la doon waxtaanee combat bi doon dox diggante Modou Lo ak Ama Baldé ñuy félicité Modou Lo di encouragé Ama Baldé mais ñu gis coow li amoon ci combat bi El Hadj Diouf coow li lu ko waraloon. waaw coow li bëri na. coow li bëri na lool. coow li bëri na ci làmb ji. parce que mën na am dayo ñaari mbër yi ñoo toll foofu dayo supporter yi toll foofu coow li bëri na Pikine coow li bëri na biir Parcelles waaye lu ñu naan lu sotti am borom Sénégal moom lu sotti rek day am borom waaye dama bëgg gaa yi xam ne El Hadj Diouf ak Modou Lo bi dëxin bi di tàng la su ma nee bi dëxin bi di tàng man bi dëxin bi di tàng damaa tibb sex man ràccu ma xaaruma ba dëxin bi sedd mu ñëw bokk ak gaay ndab li man bi muy tàng laa leen wax nee naa leen man waxuma pour am buzz waxuma pour am succès li ma leen waxoon man bu may génn télé presse en ligne amul wala bu amee tamit bëriwul man en 1993 nee naa laa njëkk a génn télé te du ci làmb ci sama passion bopp la bu ma bëggoon muy pari foot babi foot ma daxoon babi temps booy ku ne am na loo daan foowee ma daxoon babi sama koñ grand bi ñu naan Yacine Diallo moo ma yóbboon tournoi babi boo xam ne Dakar yëpp la ma finalu ci RTS 1 filmé ko li may wax dafa leer
ko weddi da ngay dem marché pënd grand Diaw menuisier bii defar babi Diaw et frère ñoom ñoo organiser woon tournoi bi kon man waxuma ci kenn pour am buzz wala xëccoo ma ay wax naan ay man ak Modou xam nga nii ak nii ak nii. daam ñuy wax pour am buzz wala daam ñuy xëccoo ak yow Modou la. ah bëri na parce que tey ñi fi wax ñëpp bëri na fii man maa mujjee wax ak waa Pikine Pikine Sëngeem. mais ñu doon wax avant combat bi lañ doon wax wala après combat bi. non am na ñu doon wax avant combat. comprendre ñu doon wax avant combat am na ñu doon wax ak Pape Sarr. avant combat Pape Sarr plainte leen. ñu daw sampu niil. wooy seen papa wooy seen yaay. comprendre am na ñeneen tamit ñu Pape Sarr menacé. comprendre moo tax man la bëgg a wax wala bëgg a siiw yombul wax da nga koy mën yàlla mooy def nit ki siiw kenn mënul matale lépp. macha allah mais ñu gis après combat bi ay sorties yoo xamante ni ay doomu Parcelles ñoo ko def mel ni El Hadj Diouf am na loo xamante ni am na lu ko naqari ci loolu ci ñi def sortie après combat Modou Lo bi. non xam nga ñi def sortie yëpp comprendre dama leen di bàyyi ñuy wax rek parce que ku si ndekkee béy moom comprendre nga. El Hadj Diouf géex fekk na mu reer ci. parce que nee naa ne unité 10 xëy na cëpp laa fi lu ci ba siif paa bi. mooy lan. xam nga xëy na cëpp lu ci ba siif paa bi. loolu mooy lan. moo tax man lépp lu may wax ay kor la il faut nga am dégg-déggu raxul mën a xam fan laay waxee ak lu may wax lan la. xëy na xëy cëpp. mu nee naa la man mbër mi combat moo ñuy boole bu weesoo combat barki alxuraanu karim xoolal mbër mi xoolal nice cool ça va na nga def man du ma ñëw sax di ko sonal ci yéen parce que dafa soxla xelam soxla boppam. mais gars yi dañuy ñëw mbër mi ni string. non si. non mbëri dañoo sonn de. dañuy soxla di dallu moom wax dëgg. comprendre nga surtout après combat. tey ku si nekk di wax. te ba ngay wax kenn waxut. nee naa la xoolal man ñëpp ñoo ma njëkk a wax loolu la ñuy wax nañ jël mais nag bëgg a xamal man maa njëkk a créé flocage 17 image yu mbër man ak rescapé bii baa bu dëkk ginnaaw raay Pikine moo ko tracé rescapé tracé ma ko ñu ngi ko tiré point comme service bu nekk rue Mohamed 5 angle Amadou Assane Ndoye place ñoom Baye Cheikh Gueye ak Kiné Gueye man li ma wax day leer man nee naa la man maay ku njul yóbbu vaar parce que nee naa la waxuma pour am buzz waxuma pour am succès nee naa la yàlla mooy xoolal nit ka ko neex mu def la ko neex ci moom kii mu may ko succès kii mu may ko xam-xam kii mu may ko alal. mais am na ñoo xam ne yàlla leen di boole mayelu leen lépp comprendre mbiru yàlla nit da ngeen di nangu dogal bu kenn siisu. daam ñuy siisu. non siisu maan yi bëri na. naan lan di wax ci sa sortie ak affaire yooyu. dëgg ma ne di wax samay sortie yëpp nee naa la man lu ma wax mu neex Sénégalais yi bañ na ko ba DJ Kolos démb rek laa taxaw fii benn taxi man naan DJ Kolos sa wax bi la jël def ko intro te Kolos xaw ma ko. DJ Kolos. Kolos waaw maa xam Kolos. Dip dundu gisee Dip. taxaw naa fii ci kër gi en face fii rek di freestyle mu dagg ku siisu yaa xam bi daal koy posté ci album man maa ko moom. dañ ma yónni yaa xamti ma. bi ka son di wax taxawaal waruma man maa ko moom. mais jotul ngay protéger sam say parole. Issa may dégg. maa ngi lay dégg baax. pour la man ba may wax du tey. man ba may wax du tey. kooku di romb di dëggal moom. waaw parce que xam nga kii moom Modou Lo ñoo jàkkaarloo kër. à l'âge de bas âge laa ko xam mu ngi nii. nee naa la unité 10 lu fi bees. El Hadj Diouf bokk na ci ñi ko créé. dëgg ma de. dégg naa la baax. parce que lépp lu ñuy woote. man su ma ñëwee ñu xam ne waa ji ñëw na. nee naa la maa mën. waaw. waaw. gis nga gars yi dañuy war di jaxase li ma naan ci Balla Gaye dafa leer. nee naa Balla Gaye sama nit la. kenn mënu ma jaxase ak moom Sénégal. Balla Gaye sax ma ko moo tax ma xam ko. Balla Gaye ba ma koy xam yàgg na muy dawal muy dawal waaye Toronto stade Amadou Barry boobu maa ngi nekk zone 3 Elton di liggéey vulcanisateur mu tuddee ko Michelin. mu tuddee ko Balla Gaye. mu tuddee ko non Elton Michelin. Elton waaw. mën ak mbëri dañoo yàgg.
mais dafa am jamono joo xam ni dafa mel ni yàgg Modou Lo am na lu xewoon seen diggante nga ne Modou Lo courte manche la Balla Gaye longue manche wax jooju mooy lan. maa ngi Modou Lo dara xewul suñu diggante. mais courte manche beeg longue manche lu ko indi woon. gars yi nekk di wax seeni wax rek di jaxase rek parce que xam nga Baye Mandiaye bi nekkoon ci Balla Gaye ku ko xam ne ñetti mbaar la dëkk. waaw Baye Mandiaye sama booy la sama gaañan la. Baye Mandiaye bi ma gisee may freestyle dafa ne Balla Gaye ku la fan la ci freestyle yi ngay def. isa ay dégg mënu ma ñëwal seet si ma. Balla Gaye moo jël téléphone am ci boppam bu woo ma téléphone man nee naa la forcé wu ma pour dem benn kër star parce que man ku gëm yàlla laa lu ñëw dama naan yàlla la. kon yaa ak Balla Gaye am ngeen relation. Balla Gaye am nañu relation kay sama gaañ la laa ciy nëbb. Balla Gaye defal na ma teraanga ñëw naa këram mu yëkkati xaalis may ma bu bëri may ngénte mu may ma saako ceeb may ma lépp. Alioune Seye 2 sama gaañ la ñëw na sama ngénte bàkku def lépp ñooñu samay nit lañ magam alam daar moo takk sama doom bàjjen il faut ma leeral ko Sénégalais ñu xam ko. man nee naa la man xaw ma Parcelles rek xaw ma Pikine rek man nee naa la 52 communes yi laa xam muy la région de Dakar fu ma ci taxaw ñu tudd sama tur. man nag booy di felfelaale ci micro nii di wax du ma sax seen morom bokkuñu niveau. maa leen ëpp niveau fop maa leen dàq jàng maa leen gën a dégg tubaab man fi ma jaar dafa bëri. 2012 équipe nationale ma leen doon sol man maa ko doon floqué boo ko weddee laaj ko ñaa xarañ loo man lu ma wax day am vaar dëgg ma ne parce que tey Sénégal boo fexee loo xam ne nekkul suba dañ lay yóbbu vaar comme nan te caméra laay jàkkaar lool nee naa chaque jour li may wax day doon dëgg comme nan parce que nee naa dama am doom mu doon sama nawlay mu dul ko tur bu sell Cheikh Ahmed Tidiane kooku tey war naa ko wormaal ba su may wax di ko sóor ba bu màggee du am luñ ko mën a wax ne sa ko sa papa lii sa papa lee gis nga dégg buñ koy wax sa papa dañ koy wax sa baay ci lu rafet nit da ngay nekk nit di waxee xel di waxee xam-xam gis nga dégg Parcelles fii ba leen Pape Sarr maîtriser ñoom ñëpp la Pape Sarr maîtriser. waa Parcelles gi. non si. non dañuy waxante dëgg Pape Sarr sololoon na gars yi nee naa la man damay wax dëgg Isane Baltul loo ko bañ nangul ko mën na daw. mais daa mel ni yaa ko të nag. non dëgg nga man waxuma la Pape Sarr rek dafa minime ci man kenn ku dul moom sax buñ ko seqee ci géew ma fàcc sa mbuus parce que du man yàlla la. macha allah am na solo. léegi dañuy ñëw ak yow ci suuru làmb ji ñu gis suuru combat bi public moom buñ dee waxante dëgg rek Ama moo leen gagné public Ama moom keroog macha allah ñu ne Modou Lo indiwu fa dara la mooy problème bi. waaw public Pikine feesal nañ stade bi macha allah mention spéciale ci loolu. te ne Ama na gën a respecté waatam ay supporters am parce que tey bés bi Pikine dañ cay tax rip du ci ñun ci réeku ci comprendre kàddu yi ma la doon wax yëpp dañ ko jël te ko fee xamal na ñun Ama moo ñu ñor loolu mooy sportif comme nan parce que ku wax lamb wax coow saa dégg Ama c'est un champion mais staffam na ko xoolaat staffam lu jaroo xoolaat la. staff ci bon côté. non staff Ama parce que staff Ama ñu bëri ay togg bu ñorul lañ. togg bu ñorul. billaahi wal kitaab ñu bëri ay togg bu ñorul lañ. non togg bu ñorul kenn du ko lekk. noonu la demee nag. mais lan nga gis keroog ci staffu Ama wala lan nga gis ci jour combat bi loo xamante ni staffu Ama nelaw nañ ci ba tax nga ne na xoolaat staffam. non dëgg ma ñoom buñ tëggee combat bi dañ commencé nelaw di nelaw ba jour combat bi ñu yandoor kuy yandoor nooy yeetee. doo yee kenn. ah. doo yee kenn. boobu nag Modou Lo nag moom nelawagul. waaw. boobu moom mi ngi soog a yeewu. ndeysaan macha allah mais keroog Modou Lo bu ñu gis El Hadj Diouf supporter Modou Lo yu bëri ba Modou Lo simee ko taxul gàllaaj taxul dara ñu bëri dañoo découragé woon nangootuñ sax ñi tegoon seen xaalis sax dañoo teggiwaat ndax dañ na gan gi bëggul combat bi. waaw loolu ñu koy wax nee naa la mooy ñu xamul Modou à 100% nee naa la Modou man ma ko yàgg a topp ñëw interdit dëkk bi fekk fi ay Gelo Ndiaye yi nga xam ne xoolal ba dara dul dara ñoo Modou Lo woon ay Laay Sall ay Asu Dieng yaa ngi dégg ay Léef fii ba bi Asu Dieng fii si organisateur bi ñun lépp fi lañ fekk nee naa lu sotti am borom loolu ñu ko doon wax mooy ñu xamul Modou mais tey Modou du ngemb Gelo di am xel ñaar ci moom wala Asu Dieng wala Laay Sall ndax dañ koo xam. parce que ñooñu Modou ba buñ koy wutal ay tisatu 1000 francs ñooñu la woon moo tax ma ne la man bi dëxin bi di tàng fii la ma fekk xam nga la ma la waxoon sànq léegi di nga ko xam
moo tax man lu ma la wax rek dégg la laaj. yaa ngi dégg. maa ngi lay dégg bu baax. man damay dox ci mbedd bi barki alxuraan chaque jour gars yi naan ma ana Modou nii ak nii ak maa ci sonn pour ñoom maa ngi Modou Lo ñooy toog ñooy nekk chaque jour every day every time. déedéet El Hadj Diouf am na leneen lu muy def parce que dafa am ñu naan yàlla ak moom. wax naa ko gars yi nee naa aw ma jabaru coalition aw ma doomu appel manqué damaa woote Sonatel décroché su ma deewee du ma liir bu dellu. daam ñoo xam bu ñu dee liir bu dellu. non bëri na Sénégal fii ñu fi ndëkkee bay ñu bëri bu ñu dee liir bu dellu lañ amuñ jabar amuñu doom dañoo perte 10 perte la sec perte la fa des. macha allah am na solo mais coow li bëri woon na ci combat bi ñu gis arbitre sifflé Ama Modou Lo bëre Modou Ama dox ci kaw Modou arrière Ama riposté wër nomba ki nga xamante ni mooy Ama Baldé am ko daw dugg ci géew bi kooku dugg ci géew bi ba mu duggee seexu naa nan la ko dundee ak lan la yëg. non ba mu duggee dama xam ne ñoom yàgg nañoo woote wala ci combat bi daa dem wallu ji rek parce que sama copain Pape Sarr bi ñu ko dëkkee micro yi muy woote wala di woo waa Géejawaay di woo keneen ak keneen is yaa ngi dégg loolu rek la booy bi def parce que waxoon naa leen waxoon naa leen ko nee naa leen gintee cere balde bi ngeen di wax dinaa leen xamal ne bësi góor a koy bay jigéen a koy sox mooñ ko def ko cere newoon naa la gintee cere balde Pikine du ko reere dafay fande. kon keroog reeruñu. keroog Pikine koñ boo dugg kañ ak muus yi rek ngay gis. muus yi ngay gis ak kaña yi. doo gis mbindeef ci mbedd bi. le 5 nee naa la Pikine kenn doxatul kaña yi muus yi rek. macha allah lu leer laa lay tegal. am na solo mais ñu dégg léegi sa kàddu nga wax sa diggante ak Balla Gaye relation yi ngeen am Balla Gaye sa waay la sa xarit la mais fi mu ne nii coow li mooy ñaari avance dafa xew ku nekk ngi naan comme que sa waay jóge na ci Ama am na combat le 1er janvier digganteem ak nga xamante ni mooy Boy Niang bu Pikine pourquoi pas mu jël avance su Sa Thiès est-ce que El Hadj Diouf d'accord na Modou Lo Sa Thiès. non man Modou Lo ku ñu ko ne nii man d'accord naa parce que damaa xam ki may àndal déggoo ma de nee naa la match bi 90 minutes la Modou 90 minutes moo ko des si làmb. 90 minutes. waaw football nañ premier mi-temps bi deuxième mi-temps moo des. comme nan su fekkee temps additionnel bi xaj na ci ñu xajal ko ci. kon Sa Thiès temps additionnel ngeen koy. non si temps additionnel lañ koy yóbbu. deuxième mi-temps mooy yéen ak Boy Niang. ah mais jarul wax match bi nee naa la day 24 wala 23. waaw Modou Lo mooy gañ premier mi-temps gañ deuxième mi-temps. instant moo gagné gi mu premier mi-temps moom moo gagné. déggu ma de mooy gagné premier mi-temps te mooy gagné deuxième mi-temps incha allah ah déggu lu ma la wax yow. dégg naa la bu baax dégg naa la bu baax sax mais Sa Thiès moom xaj-xajal nga ko tuddee xaj-xajal. déggu ma de temps additionnel. mais d'accord nga seen combat ñoom ñaar. lu ma ciy ragal man damaa xam mbër mi may supporté. waaw magu Balla Gaye daan Modou Lo ñaari yoon mu bëgg a duggaat ci biir kër gi. man la li ci Balla Gaye du ci Sa Thiès man la ñaar nit den bokk ndek bàyyi te duñ bokk jikko am na wala amul nit dina jur nit te du jur jikko li ci Balla Gaye du ci Sa Thiès Balla loo ko bañ ba xam na champion la. Sa Thiès it champion la. ndaanaan kulli fali la non lu si Balla du ci Sa Thiès c'est comprendre nga. mais ñoom ñaar seen bëre sorewut de. déggoo ma de. te seen bëre arrangé wut Modou. bëre Balla Gaye moom ku ne xam ne arrangé wut Modou Lo. déggoo ma de. waxuñu waxu Balla Gaye bëri nañoo ak moom ba pare. waaw moo tax ma ne la Sa Thiès ak Balla Gaye seen bëre ñoom ñaar dafa nduroo. nan la niroowee. attaquant ay ñaari attaquant lan de. waaw na ñëw day attaqué na ñëw. Sa Thiès dama lay laaj ba xam avance bi nangu nga ko wala nangu nga ko bu promoteur taxawoon tey bëgg a tëgg Modou Sa Thiès. nangu naa laa ciy ragal déggoo li ma la wax. te lamb la. waaye déggoo ma la Sénégal loolu lamb ji loo téléphone sax bu ñu la woowee boo décroché naan allo sapeur bu ñu amul loo du ñu fay lakk sonos bu amul loo ko duñ togg bay taal tel ak loo la boo demee géej loo fay fekk loo ku ko seexal Modou Lo ci géew da lay jooyloo ñoom ñëpp kuñ ci kët bu ñu tëjee bare sa carte mémoire du liir ñoom ñëpp. macha allah mais ñenn ci ay doom parcelle moom nee nañ Sa Thiès na jaar ci franc ak ay affaires yooyu mais sénégalais yu bëri d'accord nañ Modou Sa Thiès. ah mais loolu dëgg la ñu gars yi na jaar ci ay franc Sa Thiès balaa ngeen di wax Modou sax xam nga tamit li gars yi wax dëgg la parce que ay franc ñu ngi fi ay boy anaconda. anaconda. waaye yow ay boy anaconda ñu ngi fi ay franc ay gamer bi talfa. non yow ñeme ngaa tudd ñooñu di tudd Sa Thiès Sa Thiès li mu def ci lamb Sa Thiès Modou Lo moom sénégalais yëpp ko d'accord bu ko fi bañ El Hadj Diouf.
waaw yow Sa Thiès yow Franc da koy defaral. waaw. Franc kay Quench la gars yi di waxal moom it. dëgg ma de ñu naan parcelle essence yi Cambérène. parcelle Cambérène. booy dañoo ñor xomm amuñu lu ñuy tiit. am na solo. parcelle Cambérène. booy ñoo ñor xomm laa la amuñu lu ñuy tiit. essence yi laa ma xool ki suusu yaa xam ñoo appauvant. si yaa xam yéen appauvant mais tey El Hadj Diouf bu amoon lu muy rëcc ci préparation combat Modou Lo Ama Baldé ci coow li lan la. non préparation Ama Modou Lo boo amoon loo ciy rëcc avant combat bi. ci combat bi. man sama gis-gis bu gàtt. dafa naa ne aw ma lenn lu ma ciy rëcc quoi parce que sa mbër gunge naa ko ni ma ko waroon gunge n'est-ce pas sa mbër man gunge naa ko ni ma ko waroon gunge quoi. waaw. te monde entier ñëpp xam ne gunge naa sa mbër. comprendre nga. dégg naa la baax. gunge naa ko ba mu am ndam te dund naa ko gungewaat ba mu am ay ndami ndam parce que man nee naa la képp ku ma xam man ci Modou Lo la ma gars yi njëkk a ràññee ci làmb yenn booy Pikine naan ay Pikine la dëkk ak ay nañ bàyyi seen esprit yooyu. is yaa ngi dégg man nee naa la képp ku ma xam ci làmb ci Modou Lo nga ma xamee. mais est-ce que ñu bëgg ñu tam nga ñibbi si Pikine pour li ngay defal waa Parcelles ngeen koy defal. non man Modou Lo mooy sa mbër man Modou Lo rek mooy sa mbër nga am ay ñibbi si ay piñi dëgg ma xarañ loo kese amul leneen. macha allah Pikine amaat nañ bis suba la 12. Eumeu Sène Tapha Tine. waaw Eumeu Sène Tapha Tine moom lu ma ciy wax mooy que le maire gañ rek parce que moom ku ne xam na moom sa mbër Modou Lo la quoi xam nga nit ki loo ragal da lay gaañ ragal. mais am nga ay mbokk Pikine te Pikine nga dëkk man xam naa ne Pikine nga dëkk mais xanaa nag Eumeu Sène bëriwul ak waa Parcelles xanaa di nga ñaanal Eumeu Sène sax au moins. sëñ bi Pikine xaw a kii. combat boobu li ma siy pronostic mooy que le maire gañ Sénégal nañu xam ne benn mbër laa am muy Modou Mbay mu réew mi di remercier Go Faye di remercier Mansour Ba di remercier maire Maymouna Sissoko di remercier tamit ñetti mbaar bi ma dëkk di remercier tamit waa Derkese ale bitik ale bitik sama waay la di ko remercier bu baax a baax comprendre dina xam ne Sénégal benn bopp la kenn mënu koo xar ñaar lépp ci cadre lamb lañ doon waxee luñ ci juum maa ngi jégalu na ma gars yi baal ngeen xam ne nit motul te yàlla wax ku dul juum amul. mais sa copain déggante ngeen après combat bi. non sama copain après combat bi woo naa ko xam nga pour saafante ak moom mu coupé ma mais moom ci guerre bi may woo xamul ne moom bis bu ñu doxee ba tase si lay xam ne man du ma gaana samay loxo deful nii. am na solo. sama copain bis bu ñu doxee ba tase maa ngi moom suñu ñeenti bëri jàkkaarloo dina xam ne man sama loxo deful nii. non jàmm rek a ciy xew yéen ñaa ñëpp ay borom. dégg nga ma de man nee naa kenn du ma def tuus dërëm dara lu xew. nee la man la El Hadj Diouf ama mag aw ma rek maay taadu cat te Pape ak Mbir lépp man lañ ko laajte il faut ma dégg daaj bi dul man ci ne du saf laaj man du ma dox di wut ay àndandoo man fu ma dox naar faal xolal man seulement ay ànd Guèye laa sant. Sénégal boo fi santul Mbacke Fall Guèye loo leen loo sant bénéfice la. wax nga lu garaaw. man la Sénégal boo fi santul Mbacke Fall Guèye loo leen loo fi sant bénéfice la. am na solo. man maa ko wax. waaw Fall gi ñu ci boole loolu macha allah. déggoo ma de. dégg naa la bu baax. xam nga dèjà gars yi Sénégal gars yi naan ay Modou Lo ay 22 coups la door Ama ñu naan ay 23 coups. ma ne leen 26 la unité bu nekk mu dédicace ko benn coup. te gars yi 26 yooyu ba tey bu ñu ko bëggee dindi. dama ci ànd ak ñoom. pour wanal leen ne indiwaat leen beneen gaam. 26 ko xanaa nga boole avant ñuy jàpp. non dafa tànk man dama cee boole yëpp mu nekk 26. gars yi ne du 26 ñii ne 23 la ñii ne 22 la léegi bu dee 22 4 appuis nag. 22 23 24 20 ah 22 plus 4 égale 26 de. mais 22 plus 4 appuis. égale 26. yoo xam ne kon maa bëri pexe. kenn du yow. booy nee nañu def ndànk. am na solo. j'ai la tête mille fois augmentée que. école yi ñu jàngee bokkul. waaw faaw nga may benn freestyle. yeah maa ko fan check HIP Galsen ba Éthiopie ana ñu bëgg a juuf dëgg let me see your hands up afis maa ko fan bi mu ne ko charmé ba mu doon sa chéri koko waaw man leen maa ko fan bi king baba laa ci juufa ngi ne da ñëw boo ko séenee rek nga xam ne pare naa buñ ko soxla football maay dem partant teg leen ci bande tous di romb di marqué ay bi ngeen may jaalog Messi ak naan ma grand merci xam nga man la kan ay bit bi dama ci waane li si day taw amul lu ma ciy daw match bu ma fekkee dugal ci bii ni Sadio Mané
et lépp lu ma def dama ci waane nee naa lu Modou Lo bëre rek booy ma freestyle ko defar ko ci sa tekki photo ak naan fan si noto mbër mi fan la cosaan ak noto ak tey ba tey dañu gën a gëm ci moom la ñuy xam man ko takkantal sa ngeen ba booy mbir bi du yomb fii ci gaal seen Modou Lo fii coow ci biir géew moom la ñuy jeew mu de tout Serigne Ndiaye di ko xëppum soow rek mu doonum coow man ko bëre ba am licence yaa di référence la bale sa fas ba raw say maas puis cat ba cat kamba reen xus ba yoof yaa fa boof ñu sumi la chapeau yi grand bi leen jàmmalaay ji li mbay Nord Foire soo prime daw génne drapeau yi neex macha allah lii de Modou Lo rek nga am Badou sa tët Diouf kontaan nañ ci yow maa ngi gën a kontaan di sant ñëpp di gërëmaan ñëpp naan Sénégal réew mi yàlla def jàmm waaw di ñaanal sama yaay wér ak wérle di ko ñaanal gudd fan ba yàlla gën maa suturaal mu gën ko mën a defal lépp li mu bëgg si àdduna parce que sama yaay amul kenn ku dul man li ma naan fils unique la seul et solidaire et social fils unique que je suis seul et solidaire et social moo tax su may wax damay xam li may wax su may def damay xam li may def nekkul ku ne laay toogal parce que xam naa ne li ne ci man newul ci moom moo doon ñaan ma moytul faddi waddal te bëgg ak bañ nootal te foo gisee teen rootal loolu doomu nday rescapé yaa xam ne saa su ne niveau laay waxee niveau maturité boo ko amul mënoo boo ko ci temps wi affaire yi cooki ndong la gën a mbong la respect lu koy may xel mu mbong la mais du konkorong mais gars yi nekk fii Modou Lo nii ku si nekk bëgg a wax nii ay yow lan la le problème nee naa la Diouf un contre tous la l'ambassadeur de la banlieue maa ngi nii kii wax ak DG yi di wax ak capot yi man la doom day ñëpp doom day président Laye Ndiaye bu ODCAV de Guédiawaye waaw waxal waay waaw man rek la gaway topp gis nga. booy de nee nañ yow rek la ñuy topp. non man ku ma toppul Diouf man la borom raay Diouf yi. am na solo Aïcha Diouf kontaan nañ. Aïcha Naar Fall bëgg nañ. Aïcha jërë ngeen jëf mbokk yi gis ngeen tey lii lañ leen indiloon ñu nekk El Hadj Diouf ñëwoon nañ fi avant combat ñëwaat fi après combat dégg ngeen kàddu yi nga xamante ne wax na ko ci combat bi diggante Modou Lo ak Ama Baldé ñuy ñaanaat jàmm ci réew mi di ko ñaan ci àdduna bi yëpp di wax lamb ji folo woon ak kaf ak ree jeex na nee naa leen ba tàyyi lamb ak coow ñoo ànd ñi doon wax ñëpp dañ doon wax pour jaay combat bi yaakaar naa ni léegi jeex na ku nekk joxaat sa morom loxo ngeen baalante ak te xam ni Sénégal benn bopp la kenn mënu koo xar ñaar ku xool ci li nga xamante ni moom la Ama Modou Lo def keroog rek ba lamb ji jeexee loolu rek jàngat la ngeen jël ci leçon combat bi jeex na coow amul li gars yi doon yaakaar yëpp dara amu ci Modou Lo Ama Baldé kottante ndeysaan yaram yu bëri daw di wax ñëpp képp ku ci doon wax képp ku ci yéene woon sa morom safan wala nga yéene woon ko ci jàppaloon ko ci dara maa ngi leen di ñaan ngeen bàyyi lépp mu sedd te xam ne ñun ñëpp a far lamb la woon bu jeexee jeex na bis bu ne jaar na fi Ama Modou Lo gis nga ni lañ ko doon waxtaanee jàll na. waaw non ñun ñëpp a far El Hadj Diouf. ñoo far Kirène mobile la réseau télécom la. dafa ndànk ñun ñëpp a far du wax de. ñun ñëpp a bokk. suñu réew muy Sénégal ñoo far Kirène mobile la réseau télécom la. jeex na kon ñun ñëpp a bokk suñu réew Sénégal. di bëggee ñëpp di bëggee Modou bu caat di ko souhaiter joyeux anniversaire borom la 9 xam naa nag dina ma mere mais maa ngi koy souhaiter joyeux anniversaire di ko wax longue vie lu mu bëgg ci àddunaam moo ko xam yàlla na ko suñu borom defal doomu nday caat bu waalo borom ASC Gunaas borom Géejawaay maa ngi lay bëggee bu baax a baax di leen jox dig daje beneen yoon ak beneen daanaan jaajëf